Le Sénégal lu tax mu nekk république privée déjà dëkk la bi nga xam ne ñun sénégalais yi moomuñu ko bañ koy tabax laaj ñu sénégalais yi li ñuy woowee Sénégal gi yëpp tey jii muy suñu drapeau muy suñu constitution muy suñuy emblème suñuy armoire yi bañ koy tabax ak ñi ko defar duñu sax ay sénégalais xoolal suñu armoire yi nga xam ne ku ñu tax Suzanne Gauthier benn jigéen tubaab la bi nga xam ne moom sax franc-maçon la woon moom moo defar suñu armoire yi defar gaynde googu ak tànku drapeau yi n'est-ce pas yemul ci moom suñu hymne national sax benn tubaab bi ñuy wax Herbert Pepper moo ko joué donc lépp lu ñuy woowee tey Sénégal ay tubaab a ko defar ay tubaab lañ ci woon defar ko te tubaab yi ñu si gën a bëri ay franc-maçon la ñu donc dëkk bi nga xam ne dañu ko tabax sans laaj sénégalais yi dëkk bi di dox di servir ñeen ñu dul sénégalais yi demal ci géej gi nga xool demal laaj suñu mbokk sénégalais yi nekk si géej gi maanaam contrat jën yëpp dañ ko jël jox ay tubaab demal xool ñu nekk si jéeri ji suñu suuf yëpp ñu ngi koy jël di ko jaay ay tubaab ak ay naar pour ñëw di fi bay Sénégal donc ñun sénégalais yi d'ici 20 à 25 ans jàpp naan dañ nekk ay doxandem suñu biir propre dëkk. tey wax rek ni ñoom Abdou Diouf ñoom Blaise Diagne ñoom Tanor mii làqu fan yi weesu ñoom Macky Sall bii ñii ñëpp ñoo bokk diine te seen diine du l'islam ñoo bokk diine ñoo bokk sëriñ ñoom ñii ñëpp a tudd nii ñoom xam nañ li may wax donc gëmuñ dara nguur gii la ñu gëm nguur te nguur nag ñi ko gëm ñëpp ñu ngi gis ni Sénégal ñu ngi màggal ñëpp ñi gëm nguur donc Sénégal nag ñi ko tabax ay nit lañ ñu tegu woon ci siraatal mustaqim ay nit lañu xeex gàddaay seen i njaboot bàyyi seen askan di xeex ngir dëgg texu fi ñooñu ñëpp dañ leen fàtte ba pare bañ leen jàngal suñu ay doom donc nag Sénégal ñi muy màggal ñëpp moo tax mu ne privé la xoolal tali yi xoolal koñ yi lépp luñ tuddee ay tur ay tubaab lañu ay Jules Ferry am na rue Sénégal Dakar Jules Ferry moo waxoon ni projet am mooy dàq yàlla ci yorinu dëkk bi maanaam yàlla warul bokk ci ñu war a yore dëkk bi Jules Ferry boobu jox nañu ko tur si dëkk bi Gambetta nga xam ne xaritam ne woon na diine yëpp ay fen la kooku tur nañu ko koñ fii biir Sénégal donc Sénégal ñuy màggal ñëpp leen tuddee ay koñ leen tuddee ay paraas leen defal ay statut ñooñu ñëpp gëmuñu woon yàlla gëmuñu yonent bi te faale ñu woon nit ku ñuul ay tubaab la ñu woon yoo xam ne c'était des négriers donc lii mooy wane ni kon ñun c'est par le nom du pays turu dëkk bi si yoom ab kàcc la donc suñu histoire bu ñuy jàngal ay lii mu ngi jógee fii yëpp ay kàcc la wax dëgg yàlla dañ ñoo nax te dafa jot jamono bi ñu xoolaat suñu histoire gis naa sax ni naam am na commission bu ciy liggéey muy commission ñoom Iba Der Thiam ñu ngi liggéey ci defar histoire véritable Sénégal déjà lii rek gàcc la dëkk bi nga xam ne am na indépendance depuis 1960 ñu xaar ba 59 ans après pour soo commencé xalaat ñoom ci histoire mënoo weddi li nga doon mënoo bañ sa bopp pare mën def dara lu am solo il faut ñu nangu ki ñi ñu doon maanaam fii Sénégal amoon na fi balaa tubaab bi di fi ñëw ak naar yi di fi ñëw fii amoon na fi Bawol amoon na Waalo amoon na Kayoor amoon na Jolof amoon na Jandeer dëkk yëpp am na nu ñu tëddee woon am na ñu doon doxee noonu mu doon doxee nag mun ñu ko jël dagg sànni mel dara baaxu ci il faut ñu tabaxaat suñu tey par rapport ak démb bi ñu amoon il faut ñu bàyyi xel ni réew mi réewu jullit la te mun ñu koo doxal wala ñu tabax ko seppi loxo yàlla sànni fële xam nga àdduna bi ñaar yi fi nekk dëkk la yoo xam ne dañoo ne dëkk yi yàlla moo ko ilif wala dëkk bi nga xam ne dañoo ne nit yi ñoo ko war a ilif Sénégal dañoo opté nag dañu ne yàlla warul ilif suñu dëkk nit yi ñoo ko war a ilif te nit yi ko ilif yëpp nag moo xam ndax ñoom William Ponty bi ñu tuddee rue William Ponty góor jigéen la woon franc-maçon la woon homosexuel la woon célibataire la woon pourtant am na fii tali bi ñu ko tuddee ko fi tali donc ñun ñuy jël modèle ñoom Montesquieu ñoom Rousseau ñi ñëpp nga xam ne ñoom la Sénégal wax ni ñoom la nangu li ñu war a doxal Sénégal dama ne ñii ñëpp kenn gëmu ci yàlla kenn faaleus nit ku ñuul et que ñun wax dëgg yàlla amoon nañu yeneen tey nekkuñ ci indépendance ñi ko doon xeex kenn si ñoom mu doon fii si biir ku ñuy wax Pa Alla Kane donc bañ doon xeex indépendance mooy jamono bi nga xam ne da nga fay dem di jël décision te kenn loo ko dicté ba tey jii may wax ak yow président Macky Sall bee nekk ci palais indépendant parce que décision yu bëri amul droit sañ-sañ jël ko sans woote Élysée laaj ndigal